peut-être ki dañuy dafa wax ni ñi nga xamante ni bii ñoo di way texe yi di texee ci alayhi salaatu wasalaam ñi nga xamante ni bi ñu farloo ci farata yàlla yi itam ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne moom la yàlla tànn maanaam ñi nga xam ni ci diggante fi ñu teg seen tànk mooy ci diggante farata ak sunna mooy zawil isaad waaw ñooñu ci yonent bi la ñuy jokk ci yonent bi itam lañu leen di jaarale seenu texe waaw ndax jàmmi tey ak ëllëg ñaari jàmm yi tey ak ëllëg suñu borom mi nga xamante ni bii ñi mar leer ñëpp moo leen di nàndal moo ko jagleel moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam téere bi mu ko joxe itam mu di alquranul karim di furqaan mais nag téere boobu ci la bénéficié wu waaw ndax moo ko jox yonent bi jox ko mu doon ko waxee na ko nu nekk tax nee na ci téere boobu daanaka tagg yi muy tagg yonent bi yëpp ci diirub jamono bu nekk maanaam sirru téere bi ci lay jël waaw def ko ne aw wuy ni ma ko daan waxee def ko ne aw wuy alquran koo def ni wuy daf ko toj tasaare ko ndax sirru bi moo ko yor secret bi ku tedd ki moo tax fi mu ne rabahi kitaaban xaadahu rabahi kitaaban xaadahu lii muhammadu wala muhammadan minallahi furqaanan hawa kulla burhaan maddahtu bihi xaral wara munzu azmunin alayhi salaama muzhibin aybi azhani fi mu ne falahu zawil isaadi bil muntaqa bada alayhi salaama man saqa kulla zamani waaye fekkoon na mu ni salaatun wa taslimun minallahi sarmadan teraa ngaa xéewal waaw di jóge ci yàlla ba faw di jëm ci moom mi di yonent bi nga xam ne moom la yebal ala xayri mabuutin habana bi quran la yebal ba noppi jox ko al quran loolu moo tax ku tedd ki bu nu dee settantal rek diggante mag yàlla ak yonent bi ak al quran ci iman ak islam ak ihsan day leer nañ ñi ci ñun waaw ci suñu xol ak suñu xel ndax xol ak xel mooy nit diggante iman islam ak ihsan ak alquranul karim yooyu boo ci dee settantal ci ay waxinam rek da ngay gis diggante boobu du ko génn moom lay bàggante waaw yàlla yonent bi ak alquran xanaa yàlla comme fale mu waxee ni li allahu alquranu jibrilu muhammadu bu dul loolu yàlla jibril alquran yonent bi yàlla yonent bi jibril alquran iman islam ihsan idman mu'minun muslimun muhsinun mudminun loolu moo tax ne dafa bokk ci li mu bind ci weer wi mu weeru muharram bi moo tax ñu génne ko ci alxamis yi bishra yawmil xamiisi wa fi amanillah